Léegi dama ma la laajee su fekkente ne nag dama la woo di la jox xaalis yëpp ba pare dafa mel que ça soit clair bu dee yow yaa xarit bi ñu ñaar ànd. Su fekkente ne dama lay jox sama xaalis na leer. Salaamaaleykum la famille, j'espère que vous allez bien. Alors pour cet épisode 17 prank star tay naran lañuy prank ko xamanté yeen ñu ko yagg laaj mu yagg ñu bëggal du way kat bu mag yagg ñu révélo way fi lu ne muy kan bokalaane bokalaane gi ñaari domam ñoko jaay ak wuule légui nak nañ ko jaay du dara dul Mohamed domam dafa ñew jël sen son ci album yaam jaay ko kenn le ki mu ko jaay nak ñew ci kër gi comme je le na da koy accé parce que jotul benen son bi mais imagine len titi ñew di waji génné album domam jaay son réaction titi nan lay démé dañ leen di bay ngeen sétan communication titi ak waji ak communication titi ak domam yeen ni tamujé won ak ci bëj bu leen faté sama code promo 221m ci premier commentaire da ngay bëss nga télécharge application utiliser sama code promo 221m def dépôt numéro bonus bi dem ba 156000 francs CFA bu mu leen téelu yagg nak dama lañu bay ngeen dem sétan affaire man ba jox leen solution non
mais xam nga bo ñëw né da ngay réclamé ni ko bari ay lieté nangam lieté yoy yu am sens pour man parce que yow té bu féké da do bëggoon def sa production mom mënela wutal mom mënela ko wutal parce que man boy man ma ko suma ko joxulé mom il n'ose pas donc dess ci say bob tamit waru la won laaj lim la ci laaj du deug côté bob mom def na ci erreur ta ba paré tek ci aussi yow ki bu la joxé xaal fo def xaal bo mo xam parce que sa voix mo nek ni mom amatu to lo wax ana ki bi ana xaal sa ah bo sama xaal is nek ni ha la baax na ci la lek nga ko tayo dembu fi mala mudé joxé xaal demo ma la mu di joxat fi xass ma la doon wax sax barki demo la ko doon wax sax demo ma fi amul ma sen barki sama gëri gëri sama bagay yow ma gëri dem mu kiri kon ñi dem réagir ko ci bi di say wala dégom nga xam na yow bo sa yow bari nga zéro ko ci bi yow ñi dem zéro xam na bu baax bari nga bari ñu ñëw fi di yina né mo ko xam na dafa jël mu ko yé yow bari nga bu dur yow xam nga la ko sama di ko say bari nga bu dur non la même ñëw xam nga tam mo tax war ko yé mohammed ak yow même bu dara sa dala yare mo di gulat sax man nit ñew wax ma sax ne ma yow jël nga même bu di fukki dërum ci mom c'est la première fois c'est la première moi bi du sacc eh du sacc ni sacc ne dama non non du sacc yow mi jël son ya ma gëna nek sacc non non sacc ma sacc c'est sen dama la lacc ba yow fi dafa tax ngeen ko lo ko mais bu do ko eh di du sacc eh sono ci bu len ko sama balance oui ma oui ma ni amo lo wax ak mom bo amé ba ni ba amé na Sénégal bo xamantene ay affaire lo meunti xalat dañ koy jaay fi la ne dekk bi lañuy avancer lo jappalé len kep ku fa dem nga né je viens de la part de Prankstar do ko rectu sen site internet mu ngi ni ba paré lepp lo meunti xalat lo soxla yow mi di sétan vidéo xam na amna lo soxla duwel sen site nga né je viens de la part de Prankstar do ko rectu close sen bi no tout malade la tout malade bi ma lég mo moraton quoi qu'on puisse dire moraton parce que ben mo le proposer son deuxième manga tok sa xaliss ma na ko fay xaliss sa meme ñew sa wa de ko sama xaliss tay def wa li na ko fay def oui ma ma waxal ma jëndi yo na solo sa xaliss oui ma sa def ma waxal ma jëndi ma lay def ok merci mo mo la tok parce que mo mo te sa xaliss mo mo la jaay son erreur bi mu ñëk def sax moy mo su son sama mo ta sax mo kena dan jaay son yow bindo son wo di jaay
moom de li ma wax li ma wax dafa ma ne son yi bépp boo ci bëgg man mën naa la jaay yow na xaalis bi di ñëw rek na xaalis bi di ñëw rek nga ma na 500 millions di ñëw wala ñu koy sama problème sama problème léegi loo jëmee bokkaay li nga won mais non mën nga la mën nga la borom mënuloo noppi dama bëgg nga noppi laa wax dama bëgg nga noppi parce que tradition jaar la moom lu ne. léegi du ma loolu waaye léegi dama la bëgg a wax moom léegi moom moo la toon loolu ci léegi parce que bu la toon woon du la jox son moom son moom la jox benn moom ko deuxièmement da ko bindul sax bay moom son du dëgg. yow tamit si say biir propos maa ngi dégg nga naan dans la 2 3 yow sax même pour dara mais moom bu la ko jaayam yow soo ko génnee di nga ci am problème parce que c' est déjà déclaré à la BSDA. ah man la ma la ma la ma la la tuuti booba di nga fekk sa son. waaw mais ma ñëw yow quoi mais ma ñëw mais ma ñëw oui ma booba di nga fekk sa son fekk sa sorti te bu xam nga booba gis nga li nga ko joxoon moom plus que ça dañ lay taxé di ma ko fay. waaw ndax xam nga ñun ñëpp si benn rek ñun ñëpp si benn rek ñun ñëpp si benn rek mais. mais ma ñëw ok parce que li tax mooy son boobu yow moom ko moom moom ko. mais sama xaalis moo ci nekk. non raison pour laquelle imagine tey bu la ko fayoon bu la delawaatee sa xaalis dinaa pile le droit di génne son boobu noonu waxat loolu war a laaj. son mooy liy génn parce que dafa ma tardé. ça waay dama lay son bi la ma bëggee koy laa ko bëggoon génne dafa ma tardé. kan la tardé. moom. moom dafa war a jox son bi. moom dafa ma tardé. waaye li ma laaj tardé léegi jox na la son bi ni war a joxoo ko la. jox na ma son bi. waaw waaw waaye nii jox na la son. benn son la beneen son bi man dama bëgg a génnee noonu ñaari son. ñaari son laa bëgg a génnee noonu. waaw moom moo tardé tey jii su ma fayee léegi-léegi damay dem génne son. lu ma fayee la maanaam supposé bu la fayee la. sama 1 million laa son. waaw léegi 1 million pour la wax benn son bi ngeen jël yéen ñaar wala 1 million bi pour 2 son yi c' est pas compris. ma expliqué la. daf ma jëkk a jox 500 000. bu ma jox ko benn son bi. ma jox ko ko. mu yónniwaat ma beneen 500 000. ne ma dafa soxlaat beneen son. ne ma parce que boobu dafa neex. ma ne ko d' accord amul problème may ma tuuti dinaa ko gérer. parce que boobu maa ngi samay problème gérer sama affaire auto bay yooyu noonu loolu tax toog ma ko. ma ne ko. waaye ko ko moom 500 000 la amee au lieu de 1 million. jox ko benn dama la amee 1 million wala 1 million. 500 000 laa la jox. oui ma sëñ bi léegi yow kon dèjà jox na la 1 million 500 000. kon benn 500 000 la dese. yow nga gis moom la ngay jéem a jaar sa kaw nii. non non amul encaisse dara. doo ci encaisse dara. bu ma fi encaisse dara taw yow. nga xam nga ne xam nga ne man la yow xam nga ne man maay kaddu. ay encaisse ak ñàkk encaisse. waaw gis bàyyi sii bi mu baaxee xam nga ne maay kaddu. xam nga parce que xam nga yow yaa ko toll. yow moom ci naa rien à dire. fayal xaalisu jàmm. foofu amul loo wax na ma. naa fay xaalisu. dina ko fay. man dinaa la fay. xaalis léegi lay jël fii. oui ma yaa ngi may dégg sëñ bi. xool ma sëñ bi xool ma léegi da nga ñëw pour mu fay la. léegi 500 000 la amee. yaa ngi benn son bi. man dinaa la ko fay. yaa ngi dara nga ko jox. yow loolu ma may ma ñëw lu ci sa yoon. yow yaa ko teg man su ma nekkee ak lu saa yaa ko su ma yàlla da ngay bàcc sa baax. yow foo teg ñu jox naa ko cër moo tax. moo tax nga xool ñu ne yow. da nga xam ne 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 da nga xam kon booy génn ma lay jox. kon ñaari yaay ñu boo ko jëlee ñu jam la rek. mu nekk ñaari yaay ñu ñëw si hôpital bi. yow moom xam nga naa la xam naa fooy doxoon doon. mu yëpp nga xam ne ma maa ngi dëkk Ngor fekk ma boobu ak sa directeur bi. ok baax na ñun Ngor la ñoroon rek. wala yaay wala yaay rek. benn ma dinaa ko jëlee yaay. kon yaay rek sax loolu. sax yaay ale yaa ale yaa ale yaa. foo taxaw ba alquran ñoo def ko. déglul mer bi yow bul kii bul wax ak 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 la mu ko maa ngi yow man ngir yàlla bu déglu bi oui ma fi déglu mais parce que wala ñoom may wax man yow laa wax wala kon ma génn ci ok maa ngi leen di wax boobu ba léegi ça suffit ça suffit on arrête quand même yow même pour dal sa kaddu yaay wax nga yëkk sa baax maa ngi xalaat ba kenn wax fi sax mu jeex lan la yow li nga dem def li nga dem ba pare di ko ñëw toog jàmm muo yow li may defee ak yow du ci kanam ma xam nga ma xam naa la lan mooy sa problème yow bii doo feccoo woyo woo di seen problème ba ngay dem di jaay son ban son nga war a jaay yow. yow donc kon su ma demee liggéey di jël samay maquette parfois ma jël dugal la yaa ci transacté wax nga dem. te yow nag sa liggéey ba ma ne arrêté. eh laajuma la doy na 500 000 la amel eh suba nga ñëw jël sa xaalis. non sama xaalis bu ma fi bougé. ma ne eh oui ma fi. non eh taxawal taxawal eh mais ma ñëw taxawal ma ne yow mais ma ñëw mais ma ñëw eh taxawal ma ne eh yow dama may. oui ma fi eh xoolal xoolal. non la sa xaalis ka soxla. yow munoo noppi.
Bumbu mesaj bumbu, doa macam doa macam tak. Yo, saya ada pun bukan doa tu, doa tu bukan.
Alors la famille, une très bonne nouvelle. Maintenant, le personnage Marfouz est disponible dans Golden George. Alors Golden George, c'est un jeu qui consiste à faire des jungles. Dites-le, Benjamin Bokhom, Benjamin Dites-le, dites des jungles comme Eto'o, Ronaldo, Sadio Mane, Ela Diouf, Neymar, Messi. Les gars, ils m'ont doublé ce jeu. Les gars, vous voulez jouer ce jeu, n'écoutez pas App Store, mais c'est un store africain pour tout le gara. Bon, faites demain, donc téléchargez. C'est mon personnage, mon gars, 500 francs. Les gars, vous jouez, d'aller permettre de gagner. Mais personnage, vous grave l'air, personnage, vous bafal, vous avez des nids, ça lave, ça gare, t'as un gars, un gars, ak sama moustache yi xalé yu mak yi mën ngeen ko jouer c'est simple dem lañ ngeen télécharger ko ngeen jouer ko ba paré chaque semaine day am 3 gagnants gagnant bu ci nek man dama lay andi 13500 francs yeen dok yow waxtan ak yow photo ak yow dans gara wala kañ nga fi nek tiria mo ben tiria yow wala arrêté eh eh bo xamé dama né nga arrêté nak ya ñu ëppal dé arrêté comme si bu fekké yow mëno tok sax ben 10 francs boko yor li mëna ko dof luy sa problème yo bari arrêté ba auto la prof ala ko so amone yar am éducation respecté ses parents diga wéne li lénéti ci auto bu nit yobu kañ nga bëgg ma sin ni luy sa problème ba mo wona dem di jël ni fi jàng di ci indi ni ci ay problème yow nit ki ya ko tan ba paré nga bëgg mo mu ñëwati yow nga diko toñal lolu fa la wone dama fa def bo gënë ka sey girawale bu nit ci ñëw yow lay fa kër bu xana la ko fi ci nit bi nga wéddi ma bala nga ci doon xam dara ñaan wax yalla toña ni ci biti bo bar day paré ci man dara mo bu sax nga ngul ci ñam barke lu jëre mo ne sa xam parce que fokk naan duma nekk li ma nekk ko wala xalé bu ndaw réew yawaté fu yi ne ci mbéd bi def li la saf di dem di emprunter ay xaaliss jam ba ñew nit ci di wax nga ci comporter wol ci la c'est bien Dei ala ci abou jene. Fante am anzi sere numéro wadi. Numéro de bisan. Gadi. Gadi. Fada fada fada. Aya. Salam alaikum.
gende am nañ la nak tay ga yok la ni phrase yok la mona deful dara or mona deful dara deful dara legui jaay sa son limu dara ki la dara yok la limu ade elle on comprend elle est sous choc ki la tera la gopro titi est sous choc hein la ravissante titi machala est sous choc titi li prank la dara prank la yo xamna pranki kera gnay nek phrase xowa ها من من لو Mohamed deful dara Fanta deful dara li prank la on voulait juste voir ta réaction on a essayé à tous les coups lu nak djem nango def pour gënël say gon mer loro mais ñom dañ né suñu yaay dafa dal mom boy wax ci mom sax du la tontu yu bari bokay def du la falé comme nang né won na dañuy djim Mohamed ëmbël ya xamna bu ron lo tamé dina doy wa mais après ñom ñun tamit en équipe ñu ségg idée bi xol bu baax lañuy def comprendre parce que tamit do n'importe qui tamit comprend amna lo xamna ligue au Sénégal machallah dañ la yag kiffé monom Yassim Arisa ma wax devant toute la télé Alaji Ass yow waxon na ko dil pegel Alaji Ass ko téléphone ni defal la ko donc tédi franchement tay fallait que ñu prank la japp la parce que fonci ñoro latti hein d'accord légui ñoo dundé prank bi wa comme li la wax rek naturellement parce que lo tax mom mané kon mu dem nga gissé bimu démé ma ngi doon waxtaan ak ñoo wax ko aussi waxna ko mané ko c'est la première fois à ma grande surprise aussi lu melni am ak fokk na ñom yar na len fi ma leni wara yaré dal nañu téré mbax lool tax sax bu ñuy wax ma leni nañ nopi parce que bëgguma sax nit ñew di wax ñom ñuy am luñ ci wax respect bobu dama bëgg di diko jox ku mëna doon ak aussi comme ni ko gissé man jamm rek ci lay dox mo taxone ma bëggoon bu waji paré man ma wowonté ak mom après ma remetté ko ko remetté jamm am dal parce que aussi jamm mom loko jëndé jarnako du dëgg après même buñ dékkone di nek xaré ñu ko dëné buñ ko mëna tebé kenn ko ci nek dox sa dox mais après da nga gissé mom bi mu dox na man ko dékk lool nak mom mëna na ñak ndax même bu du dara nit ki bu lo xassé ba fay pour man kit ngeen à ce que ay aliya bi nañ fi dajé mon ko lool ki la aliya ki moy ki la aliya nak ki mo woté won ma da ko yé nak mën na ñak tamit xam nga waye mom gissene ban yoy man vraiment lepp rek ma ngi bëgg wax ak mom ci dal ak té parce que non la ma yalla bindé fi né tamit bu ngeen fa do nek fi ba suba yit ñom duma mëna ki sen kaw parce que même ki giss na bi ngeen gënë dama ko tek commencé di waxtaan ak mom nako vraiment yi bëggumako parce que yow dem rek la la mujjé jox fi xaaliss commencé fété ke nga mëga dem def dil ci kat yow man nga sama auto sa yaaké dawal donc loy doy wat auto bay dem dinaan yaangi jënd ay affaire deug manako nga wax mako mën na la bolé sañu lako défaral donc geste bi mu ko défé nak moma neexul vraiment j'ai pas aimé mo taxone nak biñu génné may wax ak mom ci lolu tamit parce que ñom toujours dama leen di wax néné lu jëm ci yefu jambul ay alalu jambul dugg ci jëyë man bu len dugg ci domaine bop parce que bëggumako waaw ci nem pas légi titi dans tout tik prank bi yeb ni ñuy dégg mais amul ben instant bo nga xamantene saga nga wara wax na dara non ça bu tay même motax man ni après ni genn baye rek sa dom lepp pour xol nga prank day naturel amul dara lañ fi préparer yow xam nga dara donc amul ben instant saga ko offense nga ko wax ko lo xamantene du ko neex lo xamantene manam tay ya ko jur ya yaayam sago ko li wo ko
mais yang koy khas mais dang ko tek ci teguin wa xam nga nak ñom dama leen yar ci yar man ay saga sax buma de kaf ak sama xariti comme ni may kaf ak ñom dañuy bëgg may saga di kaf ak ñom xam nga saga kaf dafa am lolu man sam fait plaisir may kaf ak ñom di saga ak mais budul lolu nak mom andor lolu moi je n'aime pas insulter parce que ben du yar du teguin teet je ne buguma ko dal man mais la bëgg na ko ci ay cafré parce que sa copine ma xam yeb fi lañu tok dagalante beure cafré waaw je suis comme ça mais nak lu jëm ci domaine wax ak ñom lu sérieux ñom gis nañu duma saga domaine bobu nak mom duma ci saga mais dama ci wax ak ñom normal parce que même bu du da sama xarit len waaw te buguma tay wax lo xamne man suba buma yewu dama am kersa gën ak ñom parce que tay su fi ko dama defoon dara nan la yewu ba wara mëna jëno ak ñom est ce que le courant bobu dina kone wat daf may gêné man té dans ma vie moi je n'aime pas faire des histoires histoire mom yalla mën nako warna mëna rew def ko mais je n'aime pas buguma ko waaw parce que man buguma mer dara waaw machallah alors tatou lañ sen jaay titi une femme exemplaire titi reste toujours une femme responsable titi donc d'exiani titi ko xamantene Sénégal ndjay ñepp ko naw machallah alors quels sont les projets de titi wa ni nak genné na sama clip bi barki dem single bi annoncé dama wara genné album parce que depuis bima genné won bay karim bi après depuis lolu genné watu mon produit on a vu que né def na single def live performance ak yoyu mais gaay dañu lacc té min nak produit titi kanyala nga gissal ci chemin bobu lañ nek clip bi koy lancer mo genn ba ki demb bientôt nak gaay dinañu am album bi le 6 mai wara dem Havre fala wara teug suma ñibisi xalat def raxas Havre bi ak single bi ñu genné ni budul lo tamit on a projeté dem tourner États-Unis mais comme vu ak producteur ñom ñi ngi ci côté ki bi paré guñu motax bëgguma ci avancer su fekkante la date est toujours maintenue boba ñepp dina ci jot budu lolu aussi xamna buñ ko poussaté tamit def ko yenen dat boba mom ñepp dina ci jot mais kay wax gaay na nañu paré nak album titi bi nañ ko déglu dinañ ko enjoy dinañ ko fecc et vont découvrir aussi d'autres xal mo nako dara wa ñu suñu son préféré bo moy suñu préféré nañu may exclu non man titi lan ak la ka ñaanal de beugal aladi mafous man do xolo ha dira ci di mala ñaan lolu de beugal mafous de beugal aladi asse defal lako de beugal al mafous aduna dal yaay ku ni ak sa pointi bala jot ba ngay jet nga ci jëm ma ko yaay allah ji allah ji ma ko mus allah ji bay di gamere do wala ko bay dara gaay dara ma way allah ji ma ko jëg gis nga tay tiji mo way allah ji ma ko jëre ma way allah ji al mahfouz al mahfouz donc gaay c'était la caméra cachée c'était la caméra cachée il y a plein de gens qui disent maintenant la nouvelle d'une live spéciale légui dañ koy def ci studio mo bu studio quoi comprendre parce que juste pour vous dire que ñu nak yeen ñoo far li ngeen ñuy wax dañ koy nangu quoi donc dañoo bëggoon affaire bi di feñ ak yeen rek mais légui dañ koy def ci studio bu ñu wara def opération yaangi social media parfois waaw ci grand yi dañu dëkk juma bu mu tuddur joxe yeen affaire ne li artiste ñoo ko def ci social et tout ça mais dañ ko don laaj fan ci ak ñom ñep diko gis mais légui on préfère mu nek lo xamantene ci souf lay doon waaw nga xamantene xam nga am ñoon bu guñu di bu joxe waaw mais man ci souf bobu sax li tax mu neex ma dafa am solo dans la vie xam nga dans la vie nit ki lo meuna nek ak lu meuna am suturu dafa bax parce que tay man buguma dem di may nit caméra yi filmé radio yow filmé to pour li ngay defal nek da ngay filmé pour nit ñi ne da nga bax baxu technologie nak du bax ap ngeen kané nak dëgg baaxu technologie du baax kay lay suivre nga bëgg mu wax baax ci yow baax bay ko mu naturel ñi nga dëkkal ñi la xam mëna wax sa baax baax mënu wess nga yott na comme niñ def ci koor gi dem ay juma dem ci ay daara yobul leen li leen di yobul on la fait parce que titi da koy def année bu ne
jël li ñi jël yobul jox daara yi jël li ñi jël dem jox ay nit te du jar caméra wala di filmé na nit ci di doxé non mën nga wo nit sa kër jappalé ko mu dem sutul ak njabotam ta njabotam sa bu ko xam mais suñu bëggé luñu bëgg mayé luñu bëgg jox nit ki mu lek wala nit ki mu na ñi di ko filmé baaxu ñi da kay war mal nit dañ kay sutural parce que kon yow bo boba ya nga won ki ngay défal né ko yow ya ngay won dayo bo xamné mom amuko yow ya ko am lo dootul mayé lolu woné li ngay def la nañu def ci sutura di def ta yalla tax comme sen ki bi ne dafa am li nga wax wa caisse sociale man tammi so jige dama jox wef bi wala orange money bi ñu duggal ci ñu tammi suñu participation comme xamé nañ ko né nak fin de mois bu dé tamit Mohamed wala Wuli dina la wote man ma di ci def sama partie pour ñu kay wax tamit inshallah inshallah de nga na donc gay dina ñu jox benen rendez-vous benen yoon ak benen célébrité Ayo beyo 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 beyo